tey am na ñoo xam ne yow boo leen nuyoo rek xam ne dañoo am ndoxu siti wala boo leen xoolee seen loxo rek parce que dina ñëw premièrement ci wey yi am na ñoo xam ne seen wey yi da ngay boo xoolee wey yi rek li muy kiyee ñuulee noonu ak ñi muy kotomoo noonu yooyu xeetu ndoxu siti la am ñoo xam ne ci baaraam yi lay nekk baaraamu loxo yi ngay gis day xar day nii wala mu dëgër ana bu ñu nuyoo comme kii maçon yooyu loxo maçon yu dëgër yooyu day wow loxo yi day wow am si ñoo xam ne day xub ngay gis ci loxo yi nii loolu dinaa ko gis day xub nga xam ne dañuy toog di man moom si tànk la ma koy def sama tànk day xub waaw maa ngi ñëw ci sama tànk loxo moom du ma ko def sama tànk yi moom maa ngi ñëw ci tànk dama bëgg di wàcc ndànk dama jógee ci kaw di wàcc ndànk waaw bu ko defee yooyu da koy def ci côté loxo yi gis nga ni muy def noonu donc bu ko defee tamit ci côté yaram bi nga gis ne am ñoo xam ne da leen di def yaram buy tàng fu ñu toll seen yaram bi day tàng am ñoo xam ne mën nañ koo xam ni seen yaram day tàng mais am na ñoo xam ne duñ xam ni seen yaram booy tàng su fi yow ñu laal la waaw wala ñu laal la yow nga xam ne ñi seen tàngaay yaram ëpp na doole su ko nappee romb na 37 degré daal waaw kay maanaam bu la touché rek yow da ngay gis ni tàngaayu yaram boobu dafa jéggi dayo te tàngaayu yaram boobu pap bari ba ciy génn li mu mën a yàq dafa bari parce que bu ñëwee ci wàllu néegu si foofu dafa yàq lu bari benn nañ ko pose foofu ñu def suñu waaw loolu dinañ si ñëw incha allah léegi bu ñëwee foofu déggoon nag gars yi ngelaw li si ñooy defee dafa xaw a ngelaw tuuti bu ngeen déggee bruit ngelaw li ngeen jéggal ñu ko tuuti waaw léegi bu ko defee tàngaay yaram boobu signe la ci ñi am ndoxu siti mais ci yaram boobu tamit am na ñoo xamante ni dañuy am ndoxu siti mais duñ xam dara dañuy jeex rek nga jëkk càgg nit woo la benn malade wala ñu la mën daal damay jeex rek yëguma dara nag dara méttiwu ma sentiruma dara mais daal damay sentir ni damay jeex loolu tamit ndoxu siti da ko def am na yeneen feebar yu koy def mais ndoxu siti tamit dina def nit ki jeex wala mu dem ba indi ko genre stress mi xalaat lu bari bu yóbbee ko xalaat bi xaw a ñaaw sax am nit ki day dem ba am na xalaat yoo xamante ni day commencé parce que temps yi maa ngi ko amoon benn malade boo xam ne loolu la woon dama ni ko psychologiquement yow ci lañ la war a faj mais du ay garab moo lay faj parce que dem na ba commencé perte connaissance c'est un professeur day affecté xel mi donc te yooyu du garab bi moo ko gën a gaaw mën a faj mais psychologiquement foofu nga ko mën a fajee te c'est un professeur xam naa dem na ba commencé ñàkk ay cours yu demee noonu te ñooñu ñu mel noonu nag buñ ci sàgganee ñooy nekk bu fekkee mën na dem ba indi nit ki problème xel waaw loolu c'est très grave waaw ñooy dem nag ba xam nga boobaa kenn du ko faj ndoxum siti dañuy defe rek problème xel la waaw te ñooñu nag ñooy dem ba nekk dof ci yàlla ma yàlla baal ci carte bi di taxawaalu ci mbedd beeg yooyu fekk cause bi lu simple la woon mais kenn xamu ko faj traité wuñu ko dem ba indi te tey li ma lay wax ni boo seetloo di nga gis koo xam ne danaa liggéey ci bërëb ne xam nga nga xëy gis ko muy taxawaalu bien sûr bu ko fee ñu dañ ko liggéey yëpp demee noonu waaw fekk commencement ba suñ ko encadré woon day wér mais Sénégal nag soo commencé yu mel noonu rek dañ lay ràngati ñoom ñoo lay ràngati ba commencé ainsi de suite donc kon ndoxu siti baaxul quoi donc bokk na ci manifestation bi mooy li ñu la waxoon noonu bu ñëwaatee ci yaram bi toujours mooy nga xamante ni yaram bi day tàng wala muy jeex wala nga xamante ni dañuy tàyyeel ci yaram bi xam ne bu ñu yeewu fajar pour ñu jóg problème la seen yaram bi day diis dañuy xalaat tam nga yéene ñu tëddaat nga yaar ñu tëddaat yaram bi day diis donc ñooñu tamit ndoxu siti dina waral loolu dina waral loolu mooy maigrir bi ak yaram buy diis bi donc gis nga kon dafa bëri ay sawar daal waaw du sawar am na ci ñoo nagam loo daal da koy nagam loo effectivement waa kay baag baag da koy nagam loo am na ci ñoo xam ne tamit da leen di yóbbee nelaw yu bëri itam ba feebar parce que ñooy ànd tàyyel waaw kay waaw gis nga day dem ba indil leen nelaw yu bëri nga xamante ni ñoom fu ñu toog ñi ngi nelaw wala yu demee noonu donc yooyu tamit da koy indiwaale donc gis nga ndoxum siti léegi bu ñëwee ci tànk yi comme ni la waxoon am na ci ñoo xam ne xarante tànk yi ci pooj bi noonu te man ñi ma gis ñëpp ñuy wax ci ndoxum siti ñu si ëpp dañuy insister ci caractère sexuel bi muy am foofu rek parce que gis nañ foofu peut-être ñoom dañuy jaay te jaay foofu la gën a waxee moo tax du ñu koy wax yëpp doo dégg ñoom donc dañuy gën a concentré booy ndoxum siti day tax doo am kàttanu say doo foofu la ñuy insister non foofu sax dinañ ci ñëw dina ci am te loolu am na ci waaye du loolu doom ok même ndoxu siti sax damay faral di wax ni boo gisee ñun sëriñ si ñuy faj bëri di échoué ci seen faj man bu ñu am résultat ñu jël feebar yëpp teg pour ndoxu siti or que am na feebar yoo xam ne donte moom ndoxu siti ñoo bokk lu ñuy manifesté ay signes mais du ndoxu siti exemple loolu day am nit ki mën nay jeex fekk du ndoxu siti diagnostic bi quoi loolu laa lay wax parce que dafa am feebar yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy manifesté woo mais boo laajee nit ki mu posé ko ñaari question ñett ba ñeent rek di nga xam yow feebar bi fan la nekk nga xam ni ñu ko mën a fajee mais boo jëlaatee yëpp nag ni ndoxu siti la rek
di nga mën a da ngay échec en général. donc bu ñëwaatee ci xarante tànk yi am na ñoo xam ne seen xarante tànk yi. fa leen fekk day xasan. nga xam ne dañuy dugal seen loxo seen poche di wokkutu rek wokkutu loolu tamit ndoxu siti da koy def. donc ndoxu siti day ñëwaat ba ci baaraam yi. même yaram am na ñoom seen yaram dañuy wax. waaw yaram bi day xasan. man amoon naa benn kii boo xamante ni waaye boo xamante ni temps yi ñoo ngi ko faj mais daan na sangu 3 fois 4 fois dans la journée ndax xasan. te fay na ci ay 600 000 700 000 mais dara. mais bu ñu ko joxee ndox bi bu ko kiiyee rek la commencé. bàyyi carrément. donc waaw parce que ni muy xasanee yaram yi mooy jéggi dayo mais xasan boobu tamit dina am na loo xam ne day xaw a niroog allergie. fekk du bokkut ak allergie nit ki dina allergie dara. am yoo xam ne bu ñu sangoo serviette bi ñuy laal. dañ koy allergie bu ñu commencé bu ñu sangoo. waaw léegi la gis koo xam ne dinaan la su ma sangoo si ñampe boobu sama ñampe sama yaram day xasan. voilà yooyu tamit ay genre allergie la gis nga signes yooyu day xaw a niroog signe ndoxu siti. fekk duñ xaw a bokk. donc bu ko defee noonu lay demee bu ko defee tamit boo ñëwee ba ci tànk yi. am yoo xam ne seen xarante baaraam yi tànk yi day weex. mu xar noonu nga gis ko mu weex tàll. waaw loolu la may dal. waaw kay yooyu tamit si signe. surtout jamono yi nga xam ne ay chaussures fermées ngay sol waaw surtout loolu ma gënoon yëpp mais bi ma commencé sol ay carax dama gis day dem waaw ak ñoo xamante ni tamit da ngay gis ne seen tànk yi fi ñuy doxee tëstan bi day xar am na ñoo xam ne xar yu ngand day xar sax surtout période sedd surtout période sedd am na ñoo xam ne day xar bay génnee deret day ciy am ñoo xam ne day xar ba duñu mën a loolu nag xam naa may profité waale lancer message loolu nag nit ñi may daal suñ ko mënee traité dina baax parce que léeg-léeg nga du julli si jàkkam di nekk sa kanam waaw bu ko boo xoolee tëstan yi da ngay daal macha allah yooyu yëpp waaw surtout bu dee jigéen ñi koy déglu ñu ci bàyyi xel seen jëkkër yi bu seen tànk yi xaree ñu siy sonn pour mu deñ pourtant loolu sax même pour ndoxu siti am na produit yu ci gaaw yoo xamante ni boo ko raxasee tànk yi rek mën na ko dindi donc gis nga kon ndoxu siti dafa bëri lu muy def am na ñoo xamante ne ay góom la leen di def si tànk yi si tànk yi am ay góom wala ay picc mooy comme ni ñu ko waxee woon rek façon jàngoro yi cité woon ci commencement bi donc gis nga ndoxu siti kon dafa bëri kon daal buñ ko résumé wu ndoxu siti dafay nekk ci biir nit di ko détruire intérieurement parce que tey boo seetloo li ñuy wax ñi ngi ci ki nga xamante ni mi ngi koy def ay signes mu koy xam mais waxoon nañ la di ki nga xamante ni dina am ndoxu siti te xamu ko parce que tamit di nga toog a ngi nit mu rafet macha allah teem rafet xam nga amul benn tache amul benn bouton mu ni man amul ndoxu siti fekk am na ko waaw kay mais mi ngi ci biir moom ci direct la nekk la preuve fan la koy xamee en général boo amee doom da nga gis doom ji ñuul kukk lakk wala doom ji xaw a ñaaw noonu quoi ci maanaam mu manifesté wu ci doom ji ci te mu fekk du manifesté wu ci moom wala nga gis ko moom mu nekk jigéen exemple bi gën a leer te du mën a am doom du mën a jël ëmb waaw ñu ci bëri fi ñuy faj ndox foofu la ñuy gën a insister waaw kay waaw ñi nga xam ne maam dañuy am problème moo xam góor gi xam day am problème am doom wala jigéen gi am problème ñu ndox siti la kër parce que xam nga bëri na ñoo xam dañuy am problème am doom te peut-être duñu am ndoxum siti leneen lay doon mais ñi ma gis ñuy wax si ndoxum siti ñëpp foofu la ñuy insister xam nañ ni foofu moom wala affaire bi di gën a kiiwee non xam nga foofu dafa bëri ay facteurs parce que am na facteurs yoo xamante ni mooy tee nit ki am doom waaw te day bëri du nekk ndoxu siti waaw ay fibrome ak ay kyste ak yeneen waaw léegi mën na nekk ndoxu siti ci mu mën a def tee nit ki am doom ci ku góor gi comme ci ku jigéen ki parce que spermatozoïdes yi bu ñuy ñëw xam nga dañu xam benn li ñuy wax spermatozoïde bi moo nga xamante ni mooy tax nit ki am doom boobu rek moo ciy accédé mooy egsi yi ci des yëpp nag dañ koy gunge te yooyu ci yoon bi dañuy léegi nag bu fekkente ni kii ñu waxoon sànq dafa am ndoxu siti te yaramam tàng jër kooku tàngaay woowu mën na rey spermatozoïde yi bu ko defee nag moom du mën a egsi pour mu am fécondation boobu du mën a am donc bu ko defee kooku pour mu am doom day xaw a jafe day jafe parce que ci biir la di yàq lépp quoi chaleur bi mooy tàng ba nga xamante ni mooy yàq sperme bi nga xamante ni léegi liggéey bi mu waroon def dootu ko liggéey rey na ko ci biir daal donc bu ko defee parfois di nga gis góor xam ne dinaa la man dinaa am day sëy normal mais du am doom mais da ngay gis ni soit comme ni ñu koy faral di wax dafa am azoospermie wala oligospermie te yooyu yëpp tamit c'est des signes yoo xam ne loolu den baat yooyu boo ko mënee faram fàcce nit ñi xam ko waaw xam nga problème bi mooy nit ki mën na sëy normal te du am doom fekk moom mi ngi naan man dara jotuma ku góor quoi exemple fekk mën yu bi moo oyof moo amul ay ferñeent moo oyof boobu mu oyof nag moom dafay yaakaar ne xamu ci dara moom dafay yaakaar ne rek muy génnee sperme rek kon baax na fekk nag
dafa oyof kon baaxul am yoo xam ne sperme yi ñu doon wax nombre bi mu war a ñëw moo ñëwul matul amu ko moom donc moom it du mat parce que sperme boobu ay millions la war a nekk donc yow boo ci amee ay mille kii sax matul donc doo mën a am doom day tuuti doo mën a am doom donc bu ko defee loolu la ñuy wax azoosperme bi ak oligosperme bi mooy mu ñàkk ko waaw ak mu am ci lu tuuti donc gis nga yooyu tamit day nekk facteur yoo xamante ni day tax nit ki du mën a am doom donc waaye xam nga loolu bokkut rek ndoxu cité bi tamit mais beneen facteur la gars yi nag foofu rek la ñuy waaw moo tax diagnostic bi mooy njëkk yenn saa yi nga diagnostiqué nit mu wax la xam nga diagnostic mooy njëkk ci faj parce que bu boobaa dootul tatala di nga xam ni kii lambatu baaxul daal yaram kenn si lamb toujours dama koy faral di wax rek notre métier comme celui du médecin n'admet pas d'erreur waaw dëgg la métier enseignant ak métier fajkat warut am erreur parce que jàngalekat bi lu mu jàngal xale bi erreur boobu moom la xale bi continué waale te mën na ko jàngal ñeneen ak ñeneen solo mais xam naa nag vidéo bi dañu obligé yamale ko fii nag d'accord mais dinañ ko continuer ci beneen vidéo bi si topp dinañ ñëw ci li nga xamante ne nag mooy saafara yi mën a am maanaam yan daal gàncax ngay mën a conseil nit ñi yoo xam ni buñ ko jëfandikoo maanaam ndoxum siti bi ñu am maanaam dina mën di denc ñoom di denc ñoom ba ñu bëri nag garab dañuy def erreur dañuy def ne garab boo ko jëlee tey da ngay wér tey fekk traitement lay nekk garab bu ñu la mën ci digal da ngay ak tam dosage te bu ñu la digalee garab ne la jël ci par exemple lu tolloo ngëbu loxo nga ne xaar damaa bëgg mu gaaw nga dem jël si tolloo ñetti ngëbu loxo mën na jël voilà bu ko defee nag beneen bi day ñëw ci nga joxe ay remèdes naturels yu nit ñi mën a utiliser bu ko defee xam naa du ñàkk tam yow tam bu koo xam ne bëgg na la contacter directement bu ko defee dinañ def sa numéro suuf bu la ngay contacter mais loolu xam naa ci vidéo bi inshallah kon ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw sëñ bi ñu ngi tàggatoo bu baax di ñaan rek ñëpp loo xamante ni wax nañ ko fi rek muy nekk loo xamante ni luy njariñ la vidéo yi di ñëw nag bu ngeen suivre rek mooy ni ko Baba waxee rek dinañ leen jël benn par benn jox leen ay remèdes yoo xamante ni bu ko def di ci gis sa bopp dinañ leen wax tamit garab yi nga xamante ni tamit ñu nit ñoo ngi ko ciy joxe asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aleykum asalaam wa rahmatullah Bonjour, comment ça va? Et comment va la